salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jaajëfal bu baax a baax ànd bi ngeen xamante ni biir yéen a ngi koy ànd ak ñun seen site bi di Khidma 28 TV télé bi nga xam ne moom moo leen di toppal tànk sëriñ bi waaye ñu ànd ak sunu mbokki Immigrant FM macha allah ñoom ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziare di nuyu bu baax sëriñ Balla Mbuub mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi di nuyu baax sëriñ Xaadim sunu caméraman borom Pastef waaye nag di am mbégte ak kontante jàkkaarloog sunu Baye Mbaye Ngiraan macha allah xam naa ne nag moom gise gi moo bariwul waaye xam naa ko baax ñëw na Daaru Salaam taneeful ba tàyyi ndax nag ñun foofu la ñu cosaanoo wax dëgg yàlla muy def émission yu am solo ci yoonu Baye Fall di nuyu baax sëñ Mor Mbaye moom mi nga xam ne lii moom moo ñu ko yombalal moom it muy wëllëre Mame Balla Mbuub ñu ngi koy nuyu baax di ko jaare di leen ndokkeel ci bis bi xam naa nag bala ñoo sore rek dañoo bëgg a xam kan mooy sëñ Mor Mbaye Cissé bu ko defee ñu doog a dugg ci liggéey bi ak taxawaay bi sëñ Mor. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi noo ngi lay delloo nuyoo ak siyaar bu baax di jël ab nuyoo bu ànd ak siyaar ànd ak ñaan di ko jaarale ci sa jëmmu ak mboolem auditeurs yi ñuy seetaan mu jàll ci sëñ Mame Balla Mbuub docteur mi nga xam ne wóllëre kër gi la boo xam ne wóllëre wu yàgg la di wóllëre Baye Mbaye noonu it la ñuy nuyoo ak a siyaar sunu rajo bopp bii nga xam ne mooy Immigrant FM te directeur Pape Modou Fall dëgg moo wóor doon jëwriñ ja di moom itam ku jàmbaare di borom taxawaay ak sun mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo fi teewal immigrant sëñ Baye Fall Mbuub sëriñ Jéembaay sëñ Baye Fall Cuun nga xam ne sëñ Baye Fall moom ci kër gi la bokk ci njaboot gi la sëñ Jéey itam noonu ñëw nañ fi miraaran jël si fi ay émission c'est pas la première fois kon ñoom itam noo ngi leen di nuyu bu baax di siyaara bokk yeen fa nekkal yëpp itam ndax rajo bi rajo Njaarim la waaye rajo ñëpp la sëriñ bi sa question bi xam naa lu yomba tontu la waaye nag lu jafe-jafe tontu la kan mooy sëñ Mor Mbaye Cissé ndax abinoise dafa wax ne laysa ala llaahi bi mustankarin an yajmaa al xaalama fi waahidi mu ne jëfewut ci yàlla jëfewut ci moom mu dajale xaalam bi maanaam monde bi ci kenn nit muy kenn nit ba noppi di monde abinoise nag waxaam jooju ci kii ngay laaj la walaabal mooy sëñ Mor Mbaye Cissé monde la ci ñëpp la xajoo ñëpp it la nangoon ñëpp la àndal tànkam ci sahir lu gàtt la ci fu mu génn jëm fa waaye nag wàllu baatinam ak cëram ak taxawaayam daj na continent yépp yaaram bañ nañu ngay xam li nit sax waaye loolu xëy na duñu ko may waaye ñu tënk ci dara te doo ko taarixal waaye waajuram ki nga xam mooy baayam di Maam Njaase dafa nekkoon waliyu kaamil doon ko am cër ci alxuraan bal alxuraan boole ko ak sëñ Touba moom mi moom alxuraan moom sëñ Touba sëñ bi it xamal baayam ne ko alxuraan maa ko moom yow da nga koo man moom loo moom nag bokkut ak lu ñu la dénk bokkut ak lu ñu la aal gis nga lu ñu la dénk doo ci sañ a faj say aajo faj ci aajo yi kane loolu loo moom rek nga ko mën a def sëriñ bi nag moo xamal Maam Njaase ne ko alquranul karim hadisu nabi sallallahu alayhi wa sallama manafiu dunia wal axira sëriñ bi ne ko yii maa leen moom looloo leen boole mu jox boppam sëriñ Touba loola ca Touba la sëriñ bi it
laaj ko noo demee ak alxuraan it ci seen waxtaan mu xamal ko ne ko moom lay dunde sëriñ bi ne ko noo ciy dunde mu ne ko kaamil lay bind ñettu dërëmu weccee ko ñettu dërëmu ngurdu su ma ko weccee danaa ci mën a defaraat samay daa man cee joxe ay addiye ci sama kër taxawu ci sama waa kër balaa xaalisu kaamil booboo jeex ñetti dërëm yooyu balaa jeex ma bindaat beneen sëriñ bi binduloo ko ci ab kaamil ba ba mu ko bindee ba indi ko sëriñ bi xam ngeen digganteem ak alxuraan moom bu téyee kaamil bu téyee alxuraan araf wu ci damm ay loxoom day topp alxuraan loxoy sëñ Tuubaa bu téyee kaamil araf wu ci damm da nga koy wax sa bopp sëñ Blanc nee na am na ku ko joxoon ab kaamil nee na bi mu ko téyee dane ko sa kaamil bi wow na waaye fa farixan kasabtum ga ca sóoratu bàqara deel gu tooy ga sàdd ga ko tiim kasabtum ga mu ne ko sàdd googa rek moo dikkul moo ma jàmbat boppam sëñ Blanc nee na wallaahi lazim ba ñu ko ne ubbét bañ demee baat booba lañ fa fekk ci luñ ca war a defaraat waaye daa wax maam Ndiass ne ko sa kaamil bi wow na lool daal di koy booleeg sëñ Massamba Diop ak fam jaar fépp waaye sëñ Touba ci boppam moo wax maam Ndiass ne ko danaa la defal ci alxuraan loo xam ne boo ko yàqul da nga ci jariñu di ci jariñe ndeke booba sëñ Mor Mbaye Sy mi borom bis bi lay xam ne kon moom sëñ Touba ko njëkk a xam ne te booba dikkagul addi kiñ ko tudde it di sëriñ Mor Mbaye Cissé doonoon koo xam ne itam annoncé na dikkug sëñ Touba te booba sëñ bi gëneegul addu annoncé Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mi koy njëkk a topp ne Ibrahima lay tudd te booba sëriñ bi sax dikkagul addu waxuma laa Cheikh Ibrahima mooy kiñ ko tudde mu ganee àdduna fii taarix dafa baaxoo wuute waaye 20 mars 1913 danañ koy wax ci la gane àdduna kon moom mag la ndax sëriñ Touba 12 la ñëw njaareem fii ci kër gi it fi la jàngi alxuraan bàyyam jàngal ko mu teel ko wattu lool rafet la alxuraan ba kaaminam bu njëkk rek biñ ko indee daari kaamin benn magi sëñ Touba yi ñaar fukk ak juróom-ñett yi sëñ Touba tànnoon ci jamono boobu ñuy jàng juróomi kaamin bés bu set xam nga njaareem mooy pàkk boo xam ne dañ naan la fii de 1912 la fi sëriñ bi ñëw 13 bi mu sancee fii rëdd pàkk bii ñu fiy jàngi kaamin ba tey jii ñu toog di waxtaan bés bu set danañ fi def juróomi kaamin mag ñooñu bi ñu xoolee kaamin bi kenn mënu cee génne benn yàq kon alxuraanam teel naa rafet wax nañ dégg naa ci Baye Mbaye mii mu ne kaaminam bu njëkk boobu mag ñi sax dañ doon wax naan génne ci bi yàq ak kuttu mbëtt yam te wolof yi ñoo ne kuttu mbëtt moom wewu damu xaj na ci waaw waa kay sëriñ bi Mbacke waaw sëriñ bi Mbacke noo ngi siyaare bu baax a baax di leen ndokkeel di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu itam taxawaay bi bis yi nga xam ne yéen a ngi koy taxawal ci dëkk bi ci yar ak taxawu ndono yi nga xam ne moom ngeen fi fekk kenn umpale wu ko ak seen yitte ci taxawaay bi ak safoo gi Baye Mbaye ak njaboot gi ñëpp ñi ngi leen di sant Mbàkke di leen ñaanal suñu borom yàggal leen wéral leen mottali seen i mébét saaxiran wa baatinan kon kaaminam bu njëkk noonu la demee bind na kaamin yu limu bind ci xasaayit lu bari da daan wax ne man de alxuraan bañu ma sax ni ma ko mënee ku ni ma ne alxuraan waaye ku man alxuraan ni ma ko mënee it ma daj ci loo ci du daj rek doomam yu jigéen ñépp sëñ daara yi la leen mayoon boole leen yor moom alxuraan moom lim ko jaraloon moom kenn kum ko jaral ci àdduna amul xam-xam it lim ko jaral kenn kum ko jaral amul Baye Mbaye mi ngi ñuy nettali koo xam ne daf koo jëloon ngir xam-xamu sariya képp di ko fay ci jamono boobu xaalis bu bari te boobu xaalis yombul lu mu am dajale ko fay ko ngir mu toog jàngale xam-xamu sariya kooku moo yoroon moo daan jàngal sëñ Moussa Gueye fiqh di ko jàngal sëñ Malick Gueye mu doonoon koo xam ne itam waaw sëñ Amadou waaw kay sugu waaw sëñ sa léegi la fi sëñ Amet bàyyi ko foofu nga toog moo fi toogoon waaw kon moom itam doomam la di xaritam itam waaw muy sëñ Ahmadou Tasrif moom sëñ Mama moom sëñ Ahmadou Tasrif mi ñu ko dippee maamam moom sëñ Jéeri waa daan moom itam noo ngi koy
nuyu di ko siyaar di sama xarit nag waaw di sama xarit moom jàpp na ne sëñ Jéeri moom man rek maa ci mën a wax maa ngi koy siyaara bu baax a baax di ko jaajëfal bu baax di Baye Mbaye itam mi ngi am mbégte bu baax ndax sëñ Amet yàgg na fi lool waaw fàttali ko fi lu bari it mu fàttali ko lu baree bari ci daara ji démb de Baye Mbaye it mi ngi jël ay nuyoom ak i cantam ak i ñaanam it di ko jaarelewaat ci yow nga jàllaleel ko ca sëñ Mama jaarale waale ko itam ca sëñ Bamba mi nga xam ne moom xaritam la di léppam moom itam ak njabootu sëñ Jéeri gépp jërëjëf Soko kon noonu la demee bi nga xamante ni njàngum xam-xamam njàngum alxuraanam àgg na mu liggéeyal alxuraan lu bari njàngum xam-xam it noonu la ko yitte woowoon boole jàng ak tarbiya ci sëñ ma dem am na bis boo xam ne sëñ ma dem da leen doon defarloo am mbaar boobu moom rek nekku fa woon ci donga bu sëñ ma dem di jàngal ne leen damaa bëgg ñu mbaaral ma fii waaye sëñ Mor bi mu ñëwee néegu boppam benn néeg bi mu am la dindi sàkket yi ne nañ sempi bant yi ñu yanu ko mu ñëw ba fi ko sëñ ma dem doon mbaarloo mu samp fa néeg ñëw moom dara tiimu ko kon moom daa daan fàkku ngir yàlla bi muy def ba sëñ ma dem defal ko tafsirul quran ci yitteem ju kawe muy def lu mu jàng da koy bind ñun ñii kenn ku ne tëralu nga dem nga jàng tëralu ay téere waaye boo ñëwee da ngay fexe ba xam ko xam baat yi li muy firi yem ci waaye moom lañ gisoon bi muy def tafsir bind buñ ko jox dana ko bind li muy firi du yem ci xam ko waaye da koy bind te alxuraan jépp da koy bind ci daaju xonq xoolal jooju yitte ju kawe wolof yépp mu dugal ko ci daaju ñuul bam àgg ñu ne ko yow yaa njëkk a def tafsir alxuraan boo xam ne wolof la mu ne leen déedéet sama sëñ daara bi ma doon jàngal moo def tafsir bi man dama ko doon bind rek waaye li mu waxoon laa bind bu kenn ne tafsiru sëñ Mor nañ ne tafsiru sëñ ma dem te noonu la def genre tulaab téere yi mu doon jàng i'rab bi sax xoolal jooju yitte ju kawe rek da ko doon bind mu doy sëñ ma dem lool sëñ ma dem jël doomam ji nga xam ne moom la tuddee soxna Aminta dem te soxna Absatu Lo moom sëñ Mor Absa di ndeyam ndax sëñ Mor Absa dafa am doom tudde ko yaayam soxna Absa Lo sëñ Mor Absa jël doom jooju jox ko sëñ ma dem mu am ci soxna Aminta moomu sëñ ma dem jël ko jox ko sëñ Mor ngir seere ngërëmam digganteem ak moom mooy wayjuru sëriñ Bachiru mi ko njëkk a wuutu tey jàmbaar lool di wayjuru sëriñ Abdou waaye di wayjuru sëriñ Abdul Ahad ñi nga xam ne mooy xalifaam ñu ngi ñaan yàlla yàggal ko te wéral ko kon sëriñ bi dem fenn yitteem jëpp nekk jàng ak jàngale Baye Mbaye mi ngi ñuy nettali ne moom mi nga xam ne bi muy dugg ci loxoom lam yab lu xelon ndax booba li ñuy wax ak mësoor ak xàmmee defagu ko kon ku teel a dugg ci loxoom la li nit di li bàyyi di defal doom lépp sëñ Mor ak ko defal moom ci boppam nee na daan na kafe ba noppi teg ko mu ñuy xaar lu ñu ko suukare te moom du àbb sëñ Mor du àbb kenn ku la mën a wax ne mas naa dem ci moom mas na maa àbbu amut du lepp waaw nee na day xaar yàlla rek ndax nee na duma commerçant bay àbbu ndax commerçant moo sañ a jël bu jaayee fay bayuma itam ab baykat moo sañ a lepp bu jaayee mbayam fay man yàlla laa féeteel ku féeteeg yàlla nag da ngay toog bàyyee yàlla sa bopp kafeem daan na toog mat ci suba gi ba tisbaar du amagul lu mu ko suukare waaye daa mujj ku suukar rek moo la suukaral waaw loolu nag mooy man kaana lillaahi ba mu yàgg kaana laahu lahu waaw boo nekkalee yàlla faaw mu seet nekkal gi ba xam dëgg la loolu mooy yàgg gi ci diggante bi bu boobaa nag moom mu nekkal la bu la nekkalee nag sama baay bu baax ba sëñ Ndonga Mbaay yàlla na ko fi suñu borom yàggal nee na bu la nekkalee da lay nakkal waaw nee na nakka yooyee nag sañ nga ciy jëfandiku sañ nga ciy joxe te koo ci jox mu fuuyu waaw foofu la jaar doon koo xam ne boo ñëwee ci tab da ngay fekk mu doon ci ak géejug tab la di maye loo xam ne tegagoo ko sa bët ñu annoncé la rek ne la oto ngi gaare ci biti nangam ak nangama ci nekk dafa fees dell yow lañ koy jox nga xëcc kenn ci ku toog ci jataay bi ne ko ànd la kii yóbbu ko këram mu wàcc ko fa yàlla dana la fay ma di maye loo gisul
nit ñëw yëkkati oto jox la ba tey ji oto yombut rawatina jamono boobu nga ñaanal ko ba noppi te foo jaar ak moom tax mu ñëw jox si la oto bi laajoo ko nga ñaanal ko mu ñaanal la ba noppi nga jëlaat caabi ji jox ko mu ne la sëñ bi lii nag oto bi yow laa ko andil ti miite naa ko def lépp caabi jaa ngi nii ma andil la ko nga ma koy delloo mu ne man damaa demul fenn man déw ma fenn di boo ko fi bàyyee ma may ko sëriñ wala ma may ko sama xarit sëriñ bi ma koy may wala sama xarit bi ma koy jox lu ma leen ko yéene yow mi ko liggéey ba noppi xalaat ma ci ba ma koy jox yow laa ko gën a yéene kon yow am nga toyaa bay ku ma jox oto waaye yóbbu waatal sa oto moo tax Baye Mbaye mii di wax ne moom desu ko natt ci nit ñi waaw boo ko natt da nga xeeb kooku mooy sëñ Mor Mbaye Sy boo ko fekkee ci xam-xam da nga fekk wala ci xekk ma da nga fekk muy géeju xekk ma waaw ndax waxinam rek doy na ak njàngale boo ko bëggee yëkkati mu wàcce boppam man tawadaa lillahi rafaa am na ku ñëw sabooti ci moom njàngum tubaab ngir bëgg koo bégloo ngir li muy jàngale alxuraan mu attaqué école yi di leen sabooti sëñ Mor da ne ko li ma la naroon a yeewee te booba la muy wax lépp ab yeewi doo nga tax ne ko li ma la naroon a yeewee ñemeetuma laa yeewee da ngaa bañ tubaab yow lool mu ne ko lu tax boo ma yeewu du baax de kon àdduna tukki mu ne ko xaalis bi mbindum tubaab ba ci ne alxuraan ji ngay wax newu ci mooli wuñ ko tubaab waaw te tubaab yi ni nga leen bañee te ki ma ko jox sax gis nga tuba yi tubaab la sol léegi mooy génn noonu mu ne ko li ma doon wax dara du ci dëgg dama doon dàkk sa bëgg rek defe nag loolu daa xew waaw sëñ Mor ne ko yaa ko mel ni yéen a yàq adduna waaw tubaab yii dangaa waroon maa wax man ku ne la mbaaxe la laa joteeg moom tubaab yi bari na luñ baax la boo ne ñu nangoo liggéey la ñu wax nga dëgg te ñun diine moom loolu la ñu sant boo ne ñu néewi nelaw lañ wax nga dëgg te ñun diine loolu la ñu sant boo ne ñu fonk kilifa lañ wax nga dëgg te ñun loolu la ñu suñ diine sant ne ko waxal liñ baax la rek da daan wax ne jëmm ju ne ab gàtt la ne ab gàtt nag am na sébrit am na deret waaye ñiy jëfandikoo ca ndawal ga jotewuñu ak sébrit sa ak deret ja dara ku ne mën ngaa fexe bala mbaax la nga joteeg moom kon xekk ma la woon waaw ay junni la mokkalal alxuraan ba tey jii fii ma toog di wax ak yéen li mokkale alxuraan ci loxoom ak ci loxo yi ñu jaar ci ab loxo ba tey jii histoire jàngale ko li mu samp ci daara ak daara yooye daara yi ci génneeg daara yamu sosaat ak yamu sosaat ba tey jii may wax ak yow histoire jàngale ko kooku mooy sëñ Mor Mbaye Sy kon ci bisam ngeen ñëw noo ngi sant bu baax sëñ Babacar Mboup jataay bi yàggoon na ko bëgg waxoon na la ko dafay ne bis bi damaa jotadi waaw xam naa bu doon toon ki jotaayu sëñ bi sax tey jàpp ma ne naa ci wax dara parce que yombut ci man waaw rawatina nekk ci kanam sunu kilifa ñaan sëñ Mbaye mii sunu borom yàggal ko te wéral ko maa ngi santaat bu baax itam ci sëñ Amadou mii nga xam ne kenn faat place sax muy barab bu nu xam ci Ndakaaru bis ba mu cey def ci sëñ Jéeri te ñim xam yaatu lool mu mën mii lay def loo waxtaan wax mu ñëw nag seere fii maa ngi koy nuyu di ko siyaar di ko wax ne ko bisam boobu it ñu ngi koy waajal fas yéene nañ ko ànd ak moom ndax fii sunu nattukaay la kuñ fi gis rek danañ xam ne ñor nañ la noo ngi lay sant bu baax sëñ Amadou xam nañ sunu fonkel ci yow te sunu kóllëre yi ci biir réew mi ak ci bitim réew daje nañ ci fu ne waaye maa laa yéen Sharif nga jërëjëf sugu waaw naka noonu bokki yaddu yi itam Baye Mbaye nee na ñoom it ñëw nañu ànd ak sëriñ Mor Ñang moom sëñ Alaaji ak Baye Alaaji ak njaboot gi ñëpp ak sëñ Baara Ñang rakkam kon nag kon ñoom itam dana rafet ñoom ñu jël kàddu bu ñu àggalee nag bu ko defee nu tontu leen
kon Baye Mor bismillah. sëñ Mor waaw sëñ Mor balay kaddu yi ci lu gàtt rek. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar